seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma biiman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين kon ñi ngi toll ci muqaddamatun nag moom mooy li ñuy wax tamhid introduction maanaam ab tàmbali ak njëlbeen rek yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxilu bu leen soxlawoo mooy bu leen yittewoo xanil huda walis njub ga walis mooy ludul ak njub wastaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xam-xam ya fastaxilu na ngeen soxlawoo bil xifsi ci mokkal ci wattu alquran wa tilaawa ak jàng alquran wajtanibu te ngeen teet mooy te ngeen sore majaalita shaqaawa jotaay yi texee di mooy jotaay yi nga xam ne doo fa dollikoo ci sa diine doo fa dollikoo ci sam xel kon sëriñ bi daa tàmbalee ci laabire ndaw ñi ci ñu bañ a yittewoo lu dul ak njub nag yoonu njub nag balañ cee mën a jaar faaw dañ koy xam ba noppi moo tax mu dénk ndaw ñi ñu yittewoo itam jàng ba xam suñu xamee ba noppi nag jéem a jëfe la ñu xam kon yaa ayyuha sibyaan laa tastaqiloo mooy yéen ndaw ñi bu leen yittewoo lenn lu dul ak jub ndax jub nag mooy maye texe ak àdduna ak alaaxira ci la lépp nekk waaye itam na ngeen yittewoo xam-xam ndax xam-xam itam mooy mën a tax nga xam fi ngay teg sa tànk mooy mën a tax nga xam yoonu njub yoon wi ngay jaar ba jub mu ne na ngeen soxlawoo itam mokkal alquran ndax ndaw lu mën a mokkal alquran moom amul dara ci moom lu gën ci moom ci àdduna lu dul dem jàng alquran mokkal ko kon na ngeen soxlawoo mokkal alquran bu ngeen ko mokkaloo ba noppi itam na ngeen sax ci di ko jàng te yàlla tax tilaawa mooy jàng alquran ginnaaw bi ngeen ko mokkalee ba noppi na ngeen itam sori jotaay yi nga xam ne deesu fa dollikoo ci wàllu diine deesu fa dollikoo ci wàllu xel yooyu la ñuy tudde jotaay texee jotaay yi nga xam ne soo fa dee toog lam lay jural mooy ak texee di rek texee di mooy tàbbi sawara loolu mooy texee di kon nag bépp jotaay boo xam ne soo fa toogee doo fa dollikoo ci sa wàllu xel doo fa dollikoo ci sa wàllu diine jotaay boobu mën na la yóbbee ak texee di wala si moo na ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yasaalu du dañ xaabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boromam xaa idan tey aji wammat ilaa hudaahu jëme ci njubam ga àndandoo daa munta ñàkk moo tax ginnaaw bi mu wattuloo ndaw ñi ci ñuy toog ci jotaay yi nga xam ne jotaay yi texee di la ndegam àndandoo munta ñàkk nag kon sooy ànd na nga tànn ka ngay àndal mu ne nag kon sooy ànd na nga ànd ak koo xam ne jaamukatub yàlla la koo xam ne soo àndeek moom da lay xëcc di la jëmee ci njubam googu mu nekk kooku moo mat a àndal mooy koo xam ne soo àndeek moom rek da lay dolli ci sa wàllu diine waaye da lay doon ci sa wàllu xel day yokk sama xel di yokk sa diine fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndaw ilal hudaa jëm ci njub ga istiraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mag nee na koo xam ne kat gaawantu nga góor-góorlu ci sa waxtu ndaw tàggatu ci ak njub ba sab xol miin ko say cër tàmm ko soo demee bay mag da nga noppalu ndax dana fekk nga tàmm ko waaye dara gënta metti nit ki topp ba kanam nekk ci la ko neex ba doon mag bëgg a dabaatal lépp
loolu léeg-léeg mën naa xaw a jafe ci moom waaye ak njub moom nit ki su ci teelee tàggat boppam rek wala boog ñu tàggat ko ci su demee bay mag day fekk mu tàmm ko moo tax mu ne kon ni ngeen képp koo xam ne rek gaawantu na ak ndawam góorgóorlu su demee bay mag rek dana noppalu waaye nag loolu léeg-léeg day xaw a jafe du ñëpp rek ñoo maanaam ñëw ci àdduna rek maanaam jub xocc rek bay mag wala jub xocc si seen diirub dund daanaka ñi ëpp ci nit ñi dañuy jaar ci ak ndaw wala daal seenug dund lépp du maase moo tax mu ne wamanta daaraka ku dabaatal ëllës yi la nga xam ne xadd faata raw na ko minal laxaa cig neen wa xammarata mu dundal al awqaata waxtu ya bi tawbati ci tuub an na suuxi guddi ab sellaa kon mooy tuub gu sell sell wala iqbaali ak jublu ilal ilaahi jëm ci buur ba faasa kon mu tuufu mooy kon mu am kon mu texe bil kamaali cig mat nee na koo xam ne danga am loo xam ne dalaa jot a raw ci loo xam ne danga ko doon dund rek ci ay caaxaan ci ñàkk a topp yàlla ci topp sa bakkan loolee soo ko dabaatalee te na nga koy dabaatale mooy nga tuub gu sell gu dëggu ci yow dëgmal yàlla fas yéenee dab lépp la la rawoon nee na ku ko def rek nee na suñ borom dana la fàggul ak mat te la la rawoon itam danga ko dab xëekum jàpp leen nasiixat yi samag laabiire lakum ñeel leen fa tarbaxoo kon ngeen tonawu mooy kon ngeen bénéfice wu mooy ngeen am ndolleen duniya adduna wa oxra ak alaxira maa xaw men ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ jaxe nañ neen jàpp laabire gii ma leen di laabire su ngeen ko jàppee xam ko te jëfe ko da ngeen am payuk adduna ak alaxira da ngeen am ndolleel nul adduna ak alaxira te su ëllëgee itam da ngeen bokk ca ña taxe kon muxaddima bu foofu la yam ñu tàmbali nag dëgg téere bi ni ma ko waxee woon rek dafa seddlikoo ci ñetti xaaj bu njëkk bi jëm ci al iman muy gëm yàlla ñu di ko xamee ci xam-xamu tawxiid xaajum ñaareel bi jëm ci al islaam muy àtte yeeg yooyu ndigale yeeg tere yi ñu di ko xamee ci xam-xamu fiq waaye xaajum ñetteel bi itam di al ihsaan sellal ñu di ko xamee ci xam-xamu tasawuf kon baabun lii ab bunt la fii aqsaami diini ci xaaji diine kon bunt bi day jàngale kon xaaji diine yi mooy ñetti xaaj yooyu ma wax xaaj bu njëkk bi di tawxiid xaaj ñaareel bii di fiq xaaj ñetteel bi di tasawuf aqsaamu diine rabbina xaaji diine yi sunu borom al imaanu mooy gëm wa baadahu nekk na ci ginnaawam al islaam wal ixsaanu ak rafetal nee na diine suñu borom ji di ad diinul islaami yu dafa am ay ñetti xaaj yooyu nag xaaj bu njëkk bi mooy al imaan gëm nga xam ne mi ngi wére ci ilmu tawxiid xam-xamu tawxiid ñi ngi koy xamee ci xam-xamu tawxiid moo koy jàngale ñaareel bi mooy al islaam nga xam ne mooy jàngale al ahkaamu shar'iyya mooy ndigal yi ak tere yi ñu di ko xamee ci xam-xamu fiq waaye ñetteel bi itam mooy al ihsaan mooy nit ki ni muy defee ba sellal ak ruuxam ba mëneek boroomam ba am ngërëmal yàlla ñi ngi koy xamee nag ci ilmu tasawuf xam-xamu tasawuf ñetti xaaj yi nag bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale naka la ñuy gëmee yàlla ak naka lañ koy wéetale mooy nii mu ko toftale itam noonu la koy toftalewaat ci biir téere bi
kon dañuy njëkk a jukki xaaj bi nga xam ne moo jëm ci wàllu ngëm moo tax su ne baabun rek kon day dugg ñetti baabun fi mu ne ñoo am ci bunt bi bu njëkk bi mooy fil iman bi ci topp mooy baabun fil islaam bi ci topp mooy baabun fil ixsaani kon fii ñu toll nii mooy baabun fil iman kon imaanukum seenu gëm yaa ayuha shixaaru yéen ndaw ñi bi man ci yàlla mi nga xam ne loxoo ñeel na ko ashixaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi antuumino moo di ngeen gëm billaahi ci yàlla wal malaayika ak malaayika yi wa kutbi haadi saalikin ak téere yàlla mi aji jubal aji sóobu ju góor saalik mooy aji sóobu ju góor ji wa saalika wa saalikatin way wee tax mu def ko saalika ak aji sóobu ju jigéen wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bay aji mujj wa rusli ak yonante ya alkiraami ña di way tedd wal xadari ak dogal ba alladi ba nga xam ne yejuudu dana tabe mooy dana maye bi la maraam ci càkkutéef la càkkutéef lam jublu mooy càkkutéeful boppam nee na gëmkat ci lislaam moom lu simple la loo xam ne ci niñ koy jàngalee yomb naa xam mooy rek nga gëm juróom benn yii nga xam ne lépp lu ñu war a gëm ci lislaam soo xasee ba gëm juróom benn yii rek dugg na ci biir moo tax mu ne seenu gëm yéen ndaw ñi ci yàlla mi nga xam ne moom ndaw ñi ak mag ñi mi ngi tàmbalee ci ngeen gëm yàlla su ko defee gëm yàlla nag am na yu ci aju dana ko beral xaajub boppam gëm malaayika yi xam ne itam ay mbindeef la yoo xam ne suñ borom moo leen sàkk te duñ ay nit duñ ay jinne beral na leen seen xaajub bopp waaye gëm téere yi nga xam ne ñoom la ñuy wax alkutubu samawiya ñoo bàyyi ko ci suñ borom wàcc yonante yi gëm yi itam bis penc ba xam ne bis la boo xam ne mi ngi ci suñ kanam te faw dañ cee àgg gëm yi itam yonante yi xam ne ay ndaw yi suñ borom lañ moo leen yónni ci mbindeef yi waaye gëm yi itam dogalub suñ borom bi moo xam aw yiw la moo xam aw ay la juróom benn yooyu daal jullit bi su leen gëmee rek ak ngëmam mat na ci lislaam su ko defee nag day daal di tàmbali ci tàqale leen mu njëkke ci gëm yàlla su noppee teg ci malaayika yi su noppee teg ci téere yi su noppee teg ci bis penc su noppee teg ci yonante yi su noppee teg ci dogalub suñu borom